Euh, bon, en fait, Trump, il fait du Trump en fait, mais il y a des plaques tectoniques qui nekk di am ci géopolitique mondiale bi actuellement. On dirait qu'il y a certains acteurs qui ils jouent contre leur propre camp. Man, j'avoue personnellement ne pas comprendre les Russes nekk di jouer actuellement. C'est vrai que sur la puissance réelle militaire, Amérique mënulul Russie dara parce que sur le plan stratégique, Amérique su demee ba nar a song Russie, on parle de la fin du monde parce que ñoom ñaar ñëpp am nañu doole gu toll ni mën nañu tukkeel àdduna bi ñoom ñaar ñëpp maanaam mutuel anéantissement mutuel mën na am. Donc, et sur le plan économique, Russie après 3 ans de guerre avec des sanctions de qui et tout wane nañ ne mën nañu am résilience mën nañu am autarcie buy mën a tax ñu faire face aux sanctions américaines et tout. Donc je ne vois pas pourquoi génuflexion bi wala flexibilité bi nga xamante ne l'élite dirigeante russe actuellement moom la nekk di am vis-à-vis ak administration Trump te lii Mohamed boo fàttalikoo yàgg naa ko wax même ci sama live yu may kii par samedi maanaam dafa mel ni la Russie considérait tous les États-Unis comme adversaire géopolitique et géostratégique depuis l'ère Trump numéro 2 commencé waat. On dirait que c'est Biden et l'administration Biden qui étaient le problème. Or, la réalité, moi, c'est les États-Unis et le système américain qui est le problème stratégique vis-à-vis de la Russie et de la Chine et du monde, ce qu'on appelle monde multipolaire. Mais force est de reconnaître que dans l'élite russe, dafa am benn infiltration bu profonde bu am ci yenn mentalité yi. Donc, c'est pas étonnant bu fekkee am nañu ñenn ñoo xam ne ils sont influencés, fascinés, impressionnés par le modèle américain, le modèle occidental et autres. Bon, actuellement, Trump annoncé na Kremlin aussi annoncé nañu ko ne dafa am dina am benn rencontre bu am le 15 août bi di ñëw diggante Trump ak Poutine. Depuis Trump falu mu ngi bëggoon na rencontrer Poutine dès le mois de février wala mars. Les Russes avaient proposé que Trump ñëw Moscou qui défilé du 9 mai. Il avait décliné. Peut-être ils étaient pas tombés d'accord ci lieu bi et tout parce que yenn rencontre yu mel noonu il faut ñu préparer ko de longue date. Après ñu ngi doon évoquer rencontre ci benn pays neutre, ce qui doit normalement être le cas parce que quand deux puissances se rencontrent ci sommet, ça doit être ci benn terrain neutre. En 2021 amoon na diggante Biden ak Poutine, c'était en Suisse. Et amoon na en 2018 diggante Trump ak Poutine, c'était à Helsinki ci Finlande. Donc façon rencontre yu mel noonu suy am dafa war a am au sommet mu nekk ci terrain neutre. Donc ñu ngi doon évoquer Arabie Saoudite, ñu ngi doon évoquer Émirats, ñu ngi doon évoquer Qatar, ñu ngi doon évoquer un certain nombre de pays ay Turquie et autres. Mais à mon grand étonnement tey dama gis Trump annoncé que ne affaire bi Alaska la nar amee. Bon, Alaska ci biir territoire américain là. Donc ce n'est plus neutre. Donc c'est Poutine qui se déplace vers le territoire américain. Ce qui est un non-sens géopolitique et diplomatique man à mon égard. Bon, d'après ma compréhension. Wax dëgg yàlla Trump n'est pas ma tasse de thé, mais j'avoue que bu fekkee Russie nangu nañ lii c'est un coup très mal joué de leur part. Parce que c'est comme si donner benn gage de supériorité à Trump et aux États-Unis et nangul leen aussi seen suprématie et nangoo fléchir devant eux. Or yow bu fekkee ne yow Russie da nga ne da ngaa woote pour construire un monde multipolaire beaucoup plus juste, pour respecter le droit international basé sur la loi, basé sur les lois et non sur des règles yoo xamante ne ni état américain bi wala le monde globaliste occidental ñoom ñoo koy tëral. Mais tu dois être cohérent avec ta démarche. Voilà, tu dois pas redonner le bâton et la casquette du dirigeant, la casquette du maître de la classe à Trump. Et wax dëgg yàlla faire une concession pareille ci après li fi jot a xew yëpp diggante 2022 ba léegi maanaam c'est comme si dangaa tabax sa kër ngeen baal ma ci misaal bi may joxe mais c'est comme si nit ku tabax këram tabax ko ak ay marbre def ci ay or ak ay diamant or ne ay lampe yi ak ay or ak ay diamant fleurs yi nga def fleurs yi gën a cher
nga ñëw ba ci lal bi nga war a fanaan nga dem jëli ay batox ak ay mbalit nga teg fa maanaam tu as fait tout ça depuis 2022 tintamarre bi nga indi yëpp ay monde multipolaire pour dem def génuflexion devant Trump en fait c'est incompréhensible sincèrement et sincèrement depuis quelque temps j'en veux à l'élite dirigeante russe à leur communication tellement molle communication tellement défaitiste parce que déjà en matière de géopolitique et en matière de communication façon mot yi ngay utiliser daf ciy jouer maanaam booy déglu les communiqués yi Russie di joxe depuis quelque temps surtout depuis bi Trump ñëwee au pouvoir bi léegi mais ces gens-là ils ne parlent plus de victoire ils parlent de paix alors que de l'autre côté maanaam dans l'autre camp occidental ñoom ils parlent de victoire de l'Ukraine et dans une guerre de haute intensité ci benn guerre de haute intensité bu amee mais forcément surtout ci confrontation stratégique yi ça ne peut se terminer que par la défaite de l'une des parties donc j'avoue personnellement ne pas comprendre cette stratégie de l'élite dirigeante russe parce que soo demee ba nekk en confrontation avec le monde globaliste avec le monde dirigé par les États-Unis nga ne da nga bëgg a créer un monde multipolaire où les nations et la souveraineté des nations se respectent et tout da nga war a dem jusqu'au bout de ta logique que ça soit administration Trump que ça soit administration Biden que ça soit administration Clinton maintenant comme li ma doon wax sànq ci élément de langage maanaam depuis que Trump est venu au pouvoir les Russes n'utilisent plus le mot victoire boo xoolee seen communiqué yi ñoom Peskov ak ñeneen ñëpp ils parlent de paix alors que de l'autre côté l'autre camp ne parle que de victoire il cherche la victoire léegi yow quand tu es en confrontation boo nekkee ci confrontation ak benn waay moom li mu viser mooy victoire te xam na ne ce que veut dire sa victoire mooy ta défaite yow et yow li nga viser mooy paix ce qui veut dire ta paix mooy ay concessions ça veut dire que tu es prêt à capituler quoi ultimatum tey jii su doon saafante ak Mohamed moom li mu bëgg mooy victoire ci kaw ultimatum moom li mu chercher mooy paix maanaam mooy ne ultimatum pare na pour capituler pour def ay concessions inacceptable souvent parce que kay moom li mu bëgg dafa leer mooy victoire la bëgg ci kaw te victoire mënta am lu dul bu écraser ultimatum donc soit da ngay naan victoire nga bëgg et connaissant que tu es nucléairement armé tu es une puissance nucléaire peut-être même la première puissance nucléaire du monde quel que soit alpha Ukraine ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp mënuñ la défaire mais il faut nga assumer loolu noonu nga dem ci bras de fer boobu noonu jusqu'au bout en fait dafa am benn proverbe bu yaakaar naa yàgg naa ko wax maanaam booy naan sangara naanal pour mandi benn yoon comme ça bàkkaar bi nekk benn mais bu la leeree ne da ngay naan ñam nii rek di nga am bàkkaar te doo mandi mais lay jarutoon ngay naan voilà donc boo demee ba engagé wu ci bras de fer géostratégique mais il faut aller jusqu'au bout et en assumer toutes les conséquences connaissant que y a le pouvoir rationalisant de l'atome maanaam tant que yaa ngi am say armes nucléaires ak say missiles yu fonctionnel def nga say test ba àdduna bi xam nañ ne yow sa dissuasion nucléaire c'est crédible kenn du dof du ñëw di la attaquer nucléairement donc il faut aller jusqu'au bout et xam nga ni soo demee jusqu'au bout soo defee bras de fer bi sa adversaire respecté wu lu dul rapport de force il faut que dana céder mais fi mu toll nii soo demee jusqu'à mi-chemin nga arrêté def ay demi-flexion génuflexion contre devant Trump def ay concessions mais tu vas décevoir l'espoir tu vas décevoir l'envie tu vas décevoir l'engouement de milliards d'individus dans le monde et de centaines de pays dans le monde qui aspiraient à une multipolarité boo xamante ne moom mooy indi un monde beaucoup plus juste léegi loolu ci théâtre ukrainien bi la et ce sont les dernières nouvelles maanaam il y aura une rencontre d'après leur dire des deux côtés il y aura une rencontre entre Poutine et Trump man li ma gën a métti sax mooy maanaam bu ñu demee ba président américain yàpp président Russie une puissance nucléaire comme yow naan daf lay jox ultimatum tu es qui pour me donner une ultimatum yow soit tu es en guerre avec moi soit tu n'es pas soit tu es en guerre contre moi soit tu n'es pas en guerre contre moi si tu n'es pas en guerre contre moi donc tais-toi si tu es en guerre contre moi ba di ma jox ultimatum donc prépare-toi à assumer les conséquences n'est-ce pas donc yow Poutine wala yéen Russie
Trump bu demee ba yàpp leen ba di leen jox ultimatum mooy ne wax dëgg yàlla déplacé na leen ba di leen apostrophé en fait léegi lu tax Trump mooy kan ba di leen jox ultimatum à quel statut à quel titre ndax il est en guerre contre vous s'il est en guerre contre vous na génn assumer ko carrément wane ne il est en guerre contre vous moo tax mu di leen jox ultimatum donc il doit en assumer les conséquences ngeen tenir posture guerrière contre moom aussi soit il n'est pas en guerre contre vous donc amul benn droit bu muy immiscer woo ci seen affaire il n'a qu'à chercher une solution diplomatique négocier wala mu noppi mais xam nga bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala maanaam Trump bu yebee Russie ci seen doxin la est-ce que gis ngeen Trump yeb iranien yi bi mu fi neen daan ay dafay rey Ayatollah Khamenei dafay bombarder Iran ay nañ évacuer Téhéran bi mu essayé gis ngeen iranien yi li ñu ko def est-ce que déggaan ngeen mu wax ci ñoom est-ce que gis ngeen mu yeb Corée du Nord bi mu essayé Corée du Nord seen leader bi génn ne ko bouton nucléaire mu ngi sama kaw table bi te li may la wax ni du duur ay menaces c'est la réalité prépare-toi à assumer les conséquences boo dof dof est-ce que arrêté wul dégg ngeen mu continuer di oowee kii Kim Jong-un ay roquetman ak yu kenn xamul il s'est tu donc yow Poutine bu fekkee fii da nga nekk maanaam en fait man je comprends pas sérieusement sur le plan international j'avoue que j'ai tendance souvent à soutenir wala à faral la Russie en fait sur le plan géostratégique pour beaucoup de raisons mais je ne comprends pas l'attitude de l'élite russe vis-à-vis de Trump. C'est quoi cette mollesse là parce que en relation internationale amul lu ñuy tuddee ay modération bu ëpp finalement faiblesse lay niru et dès que tu montres des signes de faiblesse ces gens-là te marcheront dessus voilà loolu mooy ñaareelu point bi ñetteelu point bi en ce qui concerne le Moyen-Orient bon en ce qui concerne le Moyen-Orient actuellement il y a 2 fronts wala 3 benn bi mooy le front iranien qui est le front principal stratégique beneen bi mooy les 2 fronts secondaires mooy Gaza ak le Liban. Qu'est-ce qui se passe à Gaza mooy actuellement le gouvernement israélien dañoo voté benn loi te dañu nekk ci ay démarches pour annexer intégralement la bande de Gaza ak la Cisjordanie donc annexer bande de Gaza ak Cisjordanie moom mooy seen objectif pour que pays occidentaux yi nga xamante ne ni dañu nekk ci velléité wala dañu wane seen bëgg-bëgg que ne dañoo war a reconnaître état palestinien comme li France wax ak yenn dëkk yi pour buñ mën a am lu ñuy reconnaître en fait parce que balaa nga naan naam ne fa donc Israël mu ngi nekk di def benn fuite en avant pour accélérer procédure boobu wala processus boobu de l'autre côté Trump il laisse faire parce qu'il continue à aider Israël diplomatiquement militairement financièrement alors ñu ngi wax ne ñu ngi nekk en négociation avec Hamas seen objectif mooy désarmer le Hamas France nee na dafa war a reconnaître wala dafa bëgg a reconnaître état palestinien bi ci mois de septembre mais objectif am nee na un état palestinien boo xamante ne la Cisjordanie ak la bande de Gaza dañ ci bokk mais sans le gouvernement de Hamas et un état palestinien démilitarisé. Qu'est-ce que c'est qu'un état démilitarisé mooy un état bu amul benn souveraineté en fait voilà un état bu amul benn souveraineté parce que du am benn moyen militaire bu mën a défendre boppam donc c'est un cadeau empoisonné que la France est en train de tendre aux Palestiniens et au monde arabe. Man, je crois que c'est juste une gesticulation de Macron qui a l'habitude de parler pour ne rien dire. Maintenant, la Cisjordanie est déjà sous les jougs de Netanyahu parce que ki fa nekk nii muy Mahmoud Abbas ñëpp xam nañ ne c'est un agent israélien li israélien yi bëgg lay def il est là juste pour endormir et palestiniens yi pour buñ mës a révolter wu contre Israël loolu mooy front wu Gaza bi front wu Liban bi en fait Liban Arabie Saoudite ak Qatar ñoo nekk avec la collaboration des Américains ñoo nekk di jouer un jeu très mesquin très dangereux
parce que Arabie Saoudite dañu nekk di financer ak def pression monumentale pour que ñu désarmer Hezbollah. ñëpp xam nañ ne depuis 1982 bon ci date bu gën a récente depuis 2006 en tout cas Hezbollah moom mooy garantir sécurité Liban maanaam Israël su ñemewul a annexer Liban ba léegi c'est grâce à Hezbollah mooy tenir tête Liban Israël ñoom ñoo dàqee Israël ci sud du Liban bi dans les années 2006 ñoom ñoo dissuadé Israël ci guerre bu mujj bi rek Israël perte na des dizaines voire des centaines de combattants. Hezbollah a des missiles qui menacent Israël matin, midi et soir et qui dissuadent Israël de faire certaines folies. Léegi nag Arabie Saoudite en collaboration avec yenn partis politiques yi ci biir Liban ak seen financement yi ñuy financer état libanais bi dafa tax ñu am levier de pression ci kaw Liban. Donc ils sont en train de faire le jeu des Américains et dans le plus grand intérêt des Israéliens mooy nañu désarmer Hezbollah. Actuellement ki jiite gouvernement bi muy seen président bi Aoun ak Nabih Berri mi jiite parlement bi ak Nawaf Salam mi jiite mi premier ministre bi maanaam dañu nekk ci confrontation bu métti parce que Nabih Berri mi jiite parlement bi moom il est pro Hezbollah, il n'est pas d'accord pour ñu désarmer Hezbollah complètement ci façon bi ñu ko bëggee. Nawaf Salam mi nga xamante ne mooy le premier ministre avec le président ils sont en connivence avec les Saoudiens, ils veulent faire le jeu des Saoudiens pour désarmer Hezbollah complètement. Et le pire mooy forme bi leen américains yi proposé dañu wax ne dañoo war a désarmer Hezbollah te bu ñu désarmer Hezbollah ba pare armes yi duñ ko jox armée libanaise bi mu continuer di ko utiliser mais dañuy détruire armes yépp maanaam ils vont faire exploser toutes les armes de sorte que kenn du ko utiliser ñëppay ñàkk. Qu'est-ce que cela veut dire? Mooy Israël veut avoir benn Liban à ses côtés boo xamante ne du am benn arme bu mu défendre boppam du am benn arme bu mu koy dissuader de sorte que Israël dina mën a di jaabante ci kaw Liban di ko def lu ko neex comme ni muy defee Syrie lu ko neex comme ni muy defee Gaza lu ko neex. ñun ñëpp gis nañu dans les années en 2024 bi Bachar el-Assad daanoo ci décembre 2024 jour yi ci topp Israël ni mu doon bombarder Syrie di détruire stock d'armes yi fa nekkoon ak seen défense anti-aérienne ak seen marine yi bàyyiwu fa dara fi mu toll ni Syrie amul benn arme lu dul ay Kalachnikov. Israël loolu la bëgg en fait te loolu la bëgg def Liban aussi. léegi Hezbollah ñoom dañoo proposé ne leen ñun d'accord nañu suñu armes yi bu fekkee da ngeen a bëgg a wax ne le contrôle des armes dans un état souverain ça doit être entre les mains de l'état mais nañu créer benn genre système de protection du pays boo xamante ne comme nu mu amee ci yenn réew yi par exemple aux États-Unis l'armée n'a pas la vocation d'intervenir sur le territoire américain. Ce sont les gardes territoriales xawma National Guard ñoom ñooy intervenir ci côté yu mel noonu am na foo xamante ne FBI moom moo fa am zone de compétence donc armée bi moom c'est pour autre mission. léegi ñun nañu def loolu bu ko defee ñun Hezbollah ñi am benn rôle bu ñuy assigner ñu jouer ko pour résistance contre Israël ak yu mel noonu yéen ngeen amee arme bi nga xamante ne wala arme yi nga xamante ne ñoom ñooy défendre réew mi ci yeneen anam maanaam daal ñu former benn genre système de sécurité intérieure et extérieure boo xamante ne chacun dafay am ay rôle yu ñu koy assigner pour ñu jouer ko. donc Hezbollah vous voyez que dañoo proposer benn genre ligne médiane pour trouver un compromis. Les Américains ont dit niet, les Israéliens ont dit niet, les Saoudiens continuent de faire pression. Américains yi dañ ne ñoom ils ne demandent pas moins que la capitulation de Hezbollah, désarmement complet et sans condition. ñi ne leen léegi Américains yi nañ joxe ay garanties comme quoi Israël du attaquer ci Liban te dina quitter territoire yi mu nekk di occuper actuellement ci sud Liban bi ci 5 points te itamit du nekkati di def ay assassinats ciblés ci biir Liban. Américains yi dañ ne leen Israël du jël benn engagement ñun tamit du ñu jël benn engagement on va rien vous donner comme gage de garantie ni d'engagement vous allez signer la capitulation et vous allez désarmer le Hezbollah sinon on va pas vous financer on va pas vous donner des aides budgétaires les Saoudiens ne vont plus jamais vous financer. Donc am na benn jotaay bu amoon ci le lundi passé ak démb ci jeudi bi maanaam le Liban actuellement risque une guerre civile
benn explosion sociale boo moytul moo fa naraan parce que les ministres yi bokk ci Hezbollah ak le parti Amal ils ont quitté la réunion parce qu'ils n'étaient pas d'accord avec les termes yi ñu leen naroon a imposer ils ont claqué la porte et par conséquent gouvernement bi génnee na benn communiqué tey ci suba ils n'ont que deux choix soit passer par la force mooy briser seen accord d'entente politique bi ñu amoon et boobaa coalition bi nekk au pouvoir dafay tas soit ñu jéem a négocier te boobaa ils vont pas satisfaire les Américains et les Saoudiens et les Israéliens derrière et bu ñu naree jàll par la force les membres du Hezbollah et les sympathisants du Hezbollah risquent de se retrancher dans la résistance et ça peut créer une guerre civile connaissant Liban seen démographie bu explosif bi ñu am ci confession yi ñu kii ak yooyu noonu donc voilà pour le Liban Arabie Saoudite moo nekk di jouer jeu bu salté wax dëgg yàlla man jàpp naa ne sànq maa ngi ko am benn waay bu ma koy tontu fii ci ngoon maanaam Netanyahu bon na trop waaye yaakaar naa su duggee safara dina fekk saoudien yu bëri ak Qatar yu bëri ak Émirats yu bëri xëy na sax ñoo ko fay jiitu parce que tout ce que Israël est en train de faire actuellement avec l'aide des Américains c'est grâce à la coopération à la complicité des pays arabo-musulmans wallahi lazim tout maanaam suñu arrêté woon seen complicité bi ak seen mesquinerie bi Israël ak Amérique duñ mën a continuer de def li ñuy def voilà actuellement sur le Gaza aussi Arabie Saoudite ak Qatar ñu ngi continuer di wax ne ñoom ils ne veulent pas même Égypte ils ne veulent pas d'un gouvernement frériste sur un état wala sur un futur état palestinien et comme dañu classé Hamas comme étant d'obédience frériste donc par conséquent il faut ñu ne ñi exclure Hamas ci bépp future négociation ak bépp future politique wala kala nu mu tuddati échiquier politique buy mën a am dans l'avenir ci Palestine et tout ça ce sont les Arabes là man je comprends de mieux en mieux pourquoi yàlla waxoon al arabu ashaddu kufran wa nifaqan en fait loolu mooy ñaari front yi mu des bu Iran bi actuellement li ñuy def ni yëpp c'est dans l'objectif ultime d'affaiblir l'Iran et de l'isoler régionalement parce que amul benn réew ci réewu musulman yi actuellement bu wane ne moom mën na tenir tête Israël bu dul Iran la Turquie est toujours dans son éternelle hypocrisie l'Égypte est toujours dans son éternelle hypocrisie avec son sommeil profond mel ni yëgul li xew et pourtant ci Proche et Moyen-Orient bi ñoom ñooy deux armées yi fa ëpp doole ci les pays à majorité musulmane yoo xamante ne sur le papier mënoon nañoo tenir tête d'Israël donc y a que l'Iran qui dans les faits et la réalité montre que mën na tenir tête Israël et pare na pour tenir tête Israël maintenant Iran seen gouvernement bu bees bi li yàgg naa leen ko wax depuis que ñu assassiné seen président bële ci benn prétexte de accident d'hélicoptère kii ñu fi fal léegi man j'ai des doutes très forts sur lui parce que depuis mu ñëw les dominos ne cessent de tomber les uns après les autres maanaam dafa falu ñu commencé rey ñoom Fouad Choukr mu ñëw assassiner les gens qui étaient beaucoup plus intouchables ñoom Ibrahim Aqil ñoom Ali Karachi dem ba assassiner Hassan Nasrallah ce qui n'a jamais été imaginé même dans les rêves les plus fous des Israéliens comment ils ont eu accès à Hassan Nasrallah ba assassiner ko dafa ñëw les effets dominos daanu ba Bachar el-Assad tombé dafa ñëw Israël ñemee attaqué Iran attaque frontale le président li tax Israël ñemee attaqué Iran bokk na ci il a opposé son veto contre une opération True Promise 3 en octobre 2024 bi Israël retalié ci True Promise 2 bi Iran voulait attaquer à nouveau ci fin octobre début novembre Hajizada rahimahullah avait déjà fait le planning de l'opération True Promise 3 tëral ba ci armes yi ñu war a utiliser ak cadence bi ñu ko war a utiliser lépp planifié na ko ba pare le président avait opposé son veto
En opposant son veto, il avait accepté de retourner sur la table des négociations avec les Américains. Connaissant que les Américains ont une bonne volonté pour négocier de bonne foi. Et il a été poignardé dans le dos. Je dis que moo ko tay parce que yenn ay wax dëgg yàlla quelqu'un ne peut pas être aussi bête que ça quand même, surtout quelqu'un bu wax ne jàng na ba nekk médecin def na politique ba nekk président de la République. On ne peut pas être bon allahumma illa mu nekk ne nit ki il a un QI à un chiffre quand même, ce dont je doute très fort. Voilà. Donc la guerre des 12 jours a eu lieu. Premier jour de la guerre, ils ont assassiné la personne que je considère militairement l'une des meilleurs personnages militaires des pays musulmans de notre siècle, ou de notre décennie pour ne pas exagérer, qui est Hadji Zada. Madame, les pays musulmans perdent les pays musulmans tout confondus perdent depuis le début des années 2000 ba 2025 perdent personnage militaire après Qassim Soleimani ak Hassan Nasrallah perdent personnage bu toll ni Hadji Zada. Alors Hadji Zada plan bi mu tëraloon rahimahullah dem na waaye le plan a été exécuté en partie. On a vu le résultat, la guerre des 12 jours, comment Israël a été malmené. Imaginez si Hadji Zada était en vie et il s'en chargeait lui-même de faire l'exécution de ce planning. Imaginez lan la Israël daj bu boba. Comment ils ont eu accès à Hadji Zada ba di ko rey? Quelqu'un de cette trempe-là, il doit être inaccessible, en principe. Mais il a été... Voilà. Donc, maintenant, le grand jeu actuellement, c'est de faire un changement de régime qui Iran. Parce que tôt ou tard, wax na len ko deuxième round de guerre bi dina amat. Actuellement, ils sont que en pause. Danañ déclencher wat. Parce que sur le plan stratégique, ñu ngi placer ay pions yo xamantene ni actuellement ils mettent l'Iran dos contre le mur. Iran, bu ñu désarmer Hezbollah, affaiblir Hamas, ba exclure ko ci jeu politique palestinien bi, Iran n'aura d'autre choix que benn ci ñaar. Jàpp leen bu baax li ma leen di wax comme ni ma leen ko waxee woon ci début de guerre des 12 jours bi mu commencé ci résultat yi fan lay mujj jàpp leen bi li bu baax. Iran benn ci ñaari choix lay am, soit mu mener une attaque préventive wala mu escalader militairement la situation. Et su ma waxee escalader militairement mooy mu def une test nucléaire pour s'affirmer en tant que puissance nucléaire assumée, wala mu def attaque préventive contre Israël, soit l'Iran va disparaître comme la Syrie a disparu. Bindi leen li téere ngeen denc ko duuma selbe ndom duuma gisaane kat, mais d'après ma petite connaissance en géopolitique, stratégie bi américains yi ak occidentaux yi ak israéliens yi ak saoudiens yi ak les pays arabo-musulmans nekk di positionner nii ci Moyen-Orient bi fii lay mener Iran. Et malheureusement, je doute très fort avec leur président actuel. Si je donne un pourcentage, je dirais qu'ils ont 60 à 70% de chances de disparaître plutôt que de résister. Parce que qui fa nek tay la ci njit. Ndax ko xamantene ni dafa mel mom dafa falu pour yaq Iran en fait, pour faire disparaître Iran. Est-ce que imaginez ngeen que gouvernement Hassan Rouhani, te li Hadji Zada moko wax ci ben interview bu ma déglu. Gouvernement Hassan Rouhani dafa bloqué won ay financement yu Iran soxla won pour def des recherches et des tests sur la technologie hypersonique. Gouvernement Hassan Rouhani a toujours, avec le ministre des Affaires étrangères traître qui était Mohamed Jawad Zarif, ils ont toujours bloqué les financements, ce qui a causé un retard à l'Iran pour maîtriser les technologies hypersoniques. Ce gouvernement-là, ce nouveau gouvernement actuel, après 2024, Ibrahim Raisi Dewe, rahimahullah, ce nouveau gouvernement-là, il a réduit drastiquement le budget sur la construction des tunnels et des, comment il s'appelle, des silos à missiles. Madame, il a réduit de 2 tiers les financements. Qu'est-ce qu'ils veulent alors? Amna ay armes yo xamantene ni Iran mu ngi bëggoon def rétro-ingénierie bi, gouvernement bi dafa couper financement yi pour lolu. Gouvernement actuel bi ni. Donc, bu fekkee ce gouvernement-là moo continue de rester sur place, je vois comme issue que malheureusement le Hamas sera évacué, sera évincé de la bande de Gaza. Épuration ethnique bi dina continuer avec la complicité des pays arabo-musulmans.
dinañ désarmer Hezbollah wala Liban exploser en mille morceaux, Iran va disparaître. Maanaam le régime va tomber. Léegi nag s'ils veulent que le régime survive, s'ils veulent continuer à exister comme État-nation, ils n'ont que deux choix. Soit escalader la situation, soit faire une attaque préventive. Comme ni Israël defoon le 13 juin 2025. Et man, je voterai plus pour escalader la situation en faisant un test nucléaire et s'affirmer comme une puissance nucléaire et par conséquent ceinturer et sécuriser leur viabilité à jamais. Parce que benn réew doful bay attaquer un pays nucléaire. Mais suñ ko deful toog ci seen dof gi avec leur président fantoche là, ils vont disparaître et li dal Bachar el-Assad moo koy dal parce que leur adversaire bi ñu am muy l'Occident collectif et le monde globaliste, ñoom ils savent avoir la patience tant que ñu ngi am yaakaar ci mën a infiltrer la nation par les citoyens ak les ONG ak le soft power. C'est ce qu'ils ont fait avec Assad. Dem ba 2000 maanaam depuis 2011 lañ bëggoon daaneel Assad. Avec l'intervention des Russes en 2015 ñu gis ne affaire bi du yombee noonu ñu xaw a teggi seen tànk mais ni ñu xaw a fàtte affaire bi dem ba créer Russie benn genre contre-feu ci Ukraine ci nekk fa di rayante ñu jaaree ko ginnaaw en 2024 daaneel Assad. Donc vous voyez Iran su dof loo foofu la ñuy jëm ak moom maanaam dañuy nekk di naxante di créer ay contre-feu ci Liban ci Hamas ci Yémen ba Iran nelaw ñu dóor ko le coup kaw mu daaneel ko. Bon yàlla buñ fa yegg parce que wax dëgg yàlla actuellement bu ngeen déggee Netanyahu après la guerre des 12 jours bokk na ci ay objectifs folles yi mu waxoon mooy que l'Iran se désarme militairement et détruise tous ses missiles balistiques ba pare mu ne nañu contraindre Iran mu signer accord boo xamante ne wala traité boo xamante ne dafay limiter la portée de ces missiles à 400 kilomètres. Vous imaginez cette folie là maanaam Iran dootul amati droit defal missile buy am 500 kilomètres dafay limiter ay portée à 400 kilomètres. léegi soo amee noon bu lay wax loolu de côté nga dem fal président bu lay xañ ay financement pour nga construire ay silos à missiles ak ay ville de missiles souterraines te ville de missiles souterraines yooyu noonu maanaam ay c'est des yenn yi ci ñoom ils sont construits au fin fond des montagnes yoo xamante ne c'est des montagnes de granit et des roches dures yoo xam ne même une attaque nucléaire tactique mënu koo yàq mën na ko endommager en partie mais mënu ko yàq donc tu peux être sûr de ta capacité de riposte de frappe li ñu tuddee de frappe le frappe en second nu mu tuddee capacité de frappe en second donc di nga mën a am capacité de riposte après une attaque. léegi boo amee gouvernement boo xamante ne mu ngi lay xañ loolu di la handicapé de l'autre côté yaa ngi am noonu bu lay wax naan dafa bëgg néewal la doole ba dootoo amati missile 500 kilomètres imaginez fan nga war a jëm kon wax dëgg yàlla xëy na Iran su deful test nucléaire su procédé wul à la fabrication d'armes nucléaires danaa jàpp ne xëy na Iran dafa bëgg a disparaître en fait et puis c'est tout mu jeex ñoom ñëpp ñu yem ci finalement parce que quelle que soit la situation la région va changer radicalement soit Iran disparaît si l'Iran tombe bu dee Iran dafa tomber comme ni Syrie tombé ils vont diviser la Syrie en 1000 morceaux déjà gis ngeen ko les Druzes les Alaouites vers la côte les Kurdes au nord et tout ils vont diviser la Syrie en minimum 3 à 4 morceaux bu ñu daanelee Iran ils vont diviser l'Iran il y aura les Baluchites de côté il y aura les Azéris de côté il y aura les Ariens de côté et bu ñu paree ci Arabie Saoudite lañ jëm parce que loolu mooy seen objectif final léegi su Arabie Saoudite amee naïveté boobu ak complicité ak moom ak Turquie ak Pakistan ak yooyu suñu amee naïveté bu tax ñuy jàppale Israël pour mu néewal doole Iran nañ xam ne suñu paree ci seen kaw lañ jëm si donc quel que soit alpha la région va changer soit Iran def test nucléaire ça aussi ça va changer la région nucléaire radicalement parce que su defee test nucléaire c'est vrai que ça va calmer les ardeurs et les velléités mais par conséquent ça va réveiller d'autres objectifs parce que bu boobaa Israël nu mu tuddati
Turquie dina bëgg armé wu nucléairement moom itamit Égypte dina bëgg armé wu nucléairement Arabie Saoudite dina bëgg armé wu nucléairement parce que il fut un temps Arabie Saoudite pare woon na pour jënd ay armes nucléaires ci Pakistan demoon na ba proposer Pakistan ne ko mën na financer programme nucléaire am de sorte que Pakistan fabrique les têtes nucléaires sur le sol pakistanais et que l'Arabie Saoudite dafay mel ni moom bu soxlaa pour usage rek la koy jël mais ça soit gardé et stocké et entretenu sur le sol pakistanais. Ils sont allés jusqu'à proposer cela aux Pakistanais. Bon, donc si l'Iran s'arme nucléairement, ça va calmer les ardeurs pour un instant, ça va assurer la survie à l'Iran, mais ça va créer d'autres plaques tectoniques yu am ci région bi mooy l'Égypte, la Turquie et l'Arabie Saoudite qui voudront s'armer nucléairement eux aussi. Pas maintenant que chacun fasse son choix et que voilà, que chacun tire ses propres conclusions. Voilà un peu un bref résumé ci situation actuelle bi quoi, Mohamed. Allez-y, vous faites. Salaamaaleykum.